macha allah. kon mbokk yi ñu ubbi rek ginnaaw bi ñu ubbee jataay bi ci xasida yam solo yooyu ñu déglu sëñ Cheikh Fall xattaaba mu jàng ko. dañuy dugg ci waxtaan wi comme ni ñu waxee léegi bi ñuy door koy def plateau bari na ay waxtaan yu fi war a am waaye dañuy ubbi rek ginnaaw bi ñu ubbee dañuy jox al imam Hassan Diouf mu waxtaanal ñu ci lu jëm ci wàllu yar. am na itam yeneen yu am ci biir waaye dañuy ubbee loolu ba noppi kon imam bismillah al microphone bayna yadayk. bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kañ seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu di leen nuyu yéen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di am mbégte bu baax a baax di seq ak plateau bi sëñ Maamun di la nuyu di jël nuyu bi di ko teg sa loxo rek nga jàllale na ko ci mboolem ñiy diglu buñ tuddee sëñ Mouhamadan ak mboolem ñi ñu invité ak mboolem ñi ñuy seetaan dana doy sëkk ginnaaw bu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla yàggal ko te wéral ko te àggale ay mébétam te yokk ay ndam ak mboolem ñi mu séqal Cheikh Ahmadul Xadim di leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaare ñu ngi ci weeru màgg di weeru koor weeru alquran waaye weeru sëriñ Tuuba weer wi nga xam ne sëñ bu mag bi nee na bu dee jaay jënd na ko bu dee may yàlla may na ko kon weerama ndax lépp loo xam ne sëñ Tuuba dafay nekkaloon diine nekkal fi yàlla nekkal fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu diine bëgg rek sëñ Tuuba boo ko ci seetee mu ni ko sëñ Muntaxa di waxe rek biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boroomam rek la nekk lépp luy diine nag te weeru koor kenn ku ne xam wàccuwaayam ci diine mu bokk ci ponki lislaam weeru koor it li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll ndax am na ci guddi goo xam ne moo gën junniy weer di juróom-ñett fukki at yu topp mu ngi weeru koor it ci la alxuraan wàcc sëriñ bi daa wax ne chahru ramadan allazi unzila fihi alquran nga ne bu dee chahru ramadan mën nañu wax ne juróom-ñaari araf la alquran boo ko seetee daanaka juróomi araf la wala juróom-ñetti araf waaw mu ne weeru ramadaan wi bu ñëwee képp ku nekk ci alxuraan yi ñu tëjal ko juróom-ñaari bunti safara kon weeru alxuraan la nga xam ne ci lañu wàcc alxuraan benn yoon mu jóge ca lawxul mahfuz ñu wàcce ko ci asimaane àdduna bu defee nag diggante bi muy wàcc di jóge ci asamaan soosi di def ñaar fukki at ak ñett yoo xam ne day wàcc di topp xew-xew yi waaye benn yoon nag inna anzalnaahu fi laylatil qadri te laylatul qadri mu ngi ci biir weeru koor inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin guddi gu barkeel googu nga xam ne mat na juróom-ñett fukki at yu topp nga xam ne ku ci def genn jaamu yàlla rek mel na ni wàcc na juróom-ñett fukki at yoo xam nit ki da koo def boo ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day mel ni nit toog na ci barab lu tolloog juróom-ñett fukki at di ko def kon loolu lu am maanaa la ci weeru koor mooy weer woo xam ne itam war a nit mar a màng aw yiw ci woor bëccëg yi nga xam ne sëñ bi bu weeru koor ma saa jot daanaka buy jublu si daana wax ne taluma dara ndax gan gu màgg gi ñuy séentu daa ci wenn mbégte loo xam ne yaakaar naa xasaayit yi wane na ko xasiida gu siiw googu yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi loolu neex a neex nga xam ne gan goo xam ne
yaa xayra dayfin yow mi nga xam ne yaay ngën ji ngan yaay gën ji gan gan goo xam ne dangaa ñëw ànd ak bishr mooy mbégte wal madadi ak tëbb mooy yaatal ahlan wa sahlan waa mooy dalsil ak jàmm dalal ak jàmm wa tarxiiban ñu lay yaatal jàllsil bu doon français ñu ne soyez les bienvenus bila adadi ñu amut ab lim waaw maanaam junni yoon téeméeri yoon million yoon bila adadi rek mooy amut ab lim waaw kon yaakaar naa ne gan gu rëy rëy nga xam ne bu daan ñëw da koy gàttanu ci ay abyaat ak xasaay tënk maanaam baat bi rek lim ci kii ci xasiida kenn xamul lu mu toll xam ne ku dellu ci xasiida yi bari na lool ramadaan moom nag ndax loo fi gis lu mu rëy rëy ak may la ndax fi ne nit ñi yàlla bu ko neexee mu mayee àdduna ak alaaxira loolu moom du problème suñ borom bu ko neexee lu ko neex lay maye loolu kenn du ko laaj waaye li ci am solo rek mooy sëñ Tuubaa dafa liggéeyal yàlla liggéey boo xam ne ndax yàlla fay ko dim toll ndax lépp lu yàlla bëgg rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko sëñ Tuubaa dajaa liggéey boo xam ne ci tagg ci way moom daal lu yàlla bëgg rek dem na ba ne lu yàlla bëgg rek bëgg naa waaye mujj na yàlla faye ko lu mu bëgg yàlla bëgg wa ma abaahu yaa baahu waaw kon loolu lu neex a dégg la ak may xam ngeen ne yàlla maye na sax ab yonent wa wahabna lahu isxaaqa xam nga loolu nit ñaan yàlla may ko yonent maanaam may ko doom def ko yonent Haaruna rakki Seydina Muusa la yàlla ko may mu doon ab yonent kon loolu liñ bëggoon a wax fa mooy may gi suñ Tuubaa gi liñ ci xam lépp lu mu ne yàlla may na ko rek ñun gëm nañ ne yàlla may na ko te it ñu xam ne suñ borom moom li ko sëñ bi jaral li ko yonent bi li ko suñ borom jaral li mu ko jaral ku mu ko jaral ndam nga am lim am waaye ku mu ko jaral gisuñu ko ku àttan lim ci àttan gisuñu ko ba tax na ndax koo xam ne daanaka amoo guddi amoo bëccëg waxtu yépp bu dee gàmmu comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga nekk ci bu dee alquran ay abyaat yi mu ci def bari na bu dee ramadaan bu dee julli lu ne rek lu ñu tudd rek di tudd yàlla ndax loolu mooy worma te nit yàlla yi dañoo wax ne àgguñu ci yàlla ci bëri ak jaamu yàlla kese waaye dañoo àgg ci yàlla ci fonk wormaam yi yàlla dafa am yu mu wormaal weeru ko dafa bokk ci yu mu wormaal te lépp lu suñ borom wormaal rek Sëñ Tuubaa wormaal na ko maanaam ba weeru koor bi mu ko daan woor di santaane ñu koy woor gone yu ndaw yi sax ni Sëñ Tuubaa daan yare gépp gone goo xam ne danga daan woor boo wooree juróomi fan mu jox la juróomi mbir waaw ne noonu leen daan soññ daawul ne woor leen gone yi waaye da daan def gone gu ci woor fan yoo woor rek mu neexale lu mu toll loolu xeetu yariñ la waaw du wax kenn wooral ci gone yi waaye ku woor rek mu neexal lu mu toll bu doon jamono yi dañ naan ku woor am téeméer waaw boo wooree juróomi fan am juróomi téeméer waaw ñaareel ba it talut woon dara ngir jàng alxuraan guddi gi itam mu fanaane naafila ndax weeru koor day traite boo xam ne Sëñ Tuubaa moom lu baax da caa xeebu dara xeebu ko ci am na benn bis gàmmu mu am ku mu jël dara jox ko bi mu ko joxee xam ngeen moo daan servir boppam ci gàmmu gi di xool rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko joxee waa ji ne ko jazakallahu xayran nee na bi ko sëñ bi wanee ginnaaw day daw daal di jëlaat lu toll noonu wala lu ko ëpp daal di ñëw xëppaat ko daal di ne teg waa ji waxul dara mu ne ko soo ko waxoon ma joxaat la boo ko waxaatee ma joxaat la ko ndax jazakallahu xayran rek lay wut kon loolu tam ab soññe bu rëy la ci bu ñu xoolee sëñ Muntaxa mi ne ko yàlla yàggal te wéral ko fi mu toll ak
manoore yi mu am ci lislaam laata sax muy doon xalifa cant yi mu boole te ba tey noppaloogut ku dem ci moom mu dàq laa jaamu yàlla gën laa maandu gën laa baax gën laa woyof surtout gën laa woyof ndax kon ñu xam ne lu baax yëmut fenn ndax sëñ bi daana wax ne lu baax yëmut fenn bu leen jéem a yem fenn ndax kenn bëggut ku la ëppale tey bëggut ku la ëppale ëllëg te alaaxira ëppalante ba dana bari loolu nag lépp dañ koy jàng ci sëriñ bi mu xam ne moo tax weer yi di weeru teret woo xam ne jàng alquran jàng xasida ñu ngi ndokkeel suñu mbokk mi doon jàng xasida macha allah neex na loolu te am solo te am pëseef yàlla leen yàlla fay ñu xam ne xasida yi waayam dëgg ku la gis ren bu la gisee déwén xam ne xasida yi am na fu mu jaar ak yow ci saayir ak ci baatin sëriñ bi daana wax ne léeg-léeg ma gëj a gis nit maanaam ba wala boog ma gis ko bëgg a def ci moom dara waaye su ma seetloo ne fa ma bëggoon mu àgg daal àgg na fa su ma gend ko rek muy xaside yi kon xaside yi daana wax ne dégg naa ne xaside yi ma gën a gaaw kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne kon bu ñu ko dee jàng war nañuy teewlu màggu yàlla yonent bi ak sëñ bi ñu koy jàng nga xam ne teewlu ko da ci am solo ndax liggéeyu mag la te sëriñ bi moo wecc ci moom ay kënu ak i fetal ndax ci la daa jàmmaarloog noon yi te li mu am lépp itam ci la ko am te it mooy karaamam karaamati xattu yadi fi xidmatil mu ayyidi waaw wa kaana lii bil jayyidi min gayri haati wa kami nee na damay jox te duma ko ne indi te duma waxaale kon loolu lu am solo la ci ñoo xam ne daal weeru koor a ngi nii weeru màng liiw la lii yàlla na suñu jataay bi bokk ci tawféex yi nga xam ne yàlla dana ñu wàcceel ay leer ci suñuy xol ak suñu jëm ba fajal ñu suñu aajo saahir ak baatin ndax lii rek bokk na ci li ñu war a mën a dundalee guddi Ramadan di sant bu baax a baax sëñ Mouhamadan ak mbooleem sëñ Mamour ak sëñ Mouhamad Ndiaye ak mbooleem ñi fi nekk ak kilifa yi fi nekk ci boole gi ñu ci boole ñu jàppee ko rek liggéeyal sëriñ bi te yàlla nañu yàlla boole ci ñi koy liggéeyal ñoo xam ne liggéeyal sëriñ bi ne dama ko bëgg a liggéeyal baax na waaye mu liggéeyloo la muy mbir mi yàlla nañ boole ci ñi muy liggéeyal boo ndax kum liggéeyloo moo lay téel boppam te it yow moom sa àdduna jag na sa alaaxira jag na yàlla nañ ci boole